الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجمع بجاهه بيني وبين أهل الديوان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيرين حسان نونغي لاي joxum nuyo ak ziyaara nga joxal nako mbollem waa jamaaxa bépp noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen tatagal rawatina borom xam-xam yi nga xam ne suñu borom dogal nañu bokk ak ñoom ëtt bi waxtu wu nekk ñu ñuy leeral noo ngi leen di ziyaara bu baax a baax beneen ziyaara boo xam ne ziyaara borom xam-xam la di ziyaara tëbb itam ci leer googu nga xam ne suñu borom leeral na ko seen ay dënn yal na yàlla taas ñu ci di wax ne itam noo ngi ndok ngànt bu baax a baax ñeel borom xam-xam yooyu yi ma tudd léegi nga xam ne lépp loo xam ne tey fas yéene nañ ko cee leeral lépp lu ci njuumte rek ñu jéggal ñu waaye itam ñu gindi ñu ca lépp lu ci jub itam ñoo ngi koy sante suñu borom subhanahu wa taala gannaaw si loolu itam ñoo ngi wakkiirlu ci moom gannaaw ba nu jëlee suñu pexe ak suñu kàttan lépp jébbal ko subhanahu wa taala di julli ci sangub sang yi alayhi salaatu wassalaam di wax ne jërëjëf ci may gi ngeen ñu may occasion ñu bokk ci ñi nga xamante ne bii dañuy waxtaan ci kër gi donte xam-xam bi xëy na mën na ko bañ a mate waaye mën na ci sukkandiku ba xëy na limaale ñu ca mbooloom jullit yiy dundal islam yal na yàlla boole ñu ci waaye itam di leen sant itam rawatina yow suñu ahsaan ci tànn gi ma tànn ngir ma wax dara ci sunu sëriñ sunu sang sunu yaakaar addina ak àllaaxira Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ngir xëy na ma bokke ca ci ña ñuy tudde ay murit yal na yàlla def ñu sax saadiq kon noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax di wax la hawla wala quwwata illa billahi al-azim ngir fas yéene tabbi ci li nga xamante ne bii moo waral jotaay bi su ko defee ñoo ngi tuub bu baax a baax di jéggalu ndax réseau bi moo xaw a naqari tuuti moo tax mën na am mu xaw a yeex waaye ñoo ngi ci tuub bu baax te di ci jéggalu su ko defee sëriñ Ihsaan yaa ngi laaj lu xaw a jafe waxtaane ci benn jataay xam naa ne suñu ko sañee te it yow ak ñi nga seqal liggéey bi comme ni nga ko waxee ngeen may ñu ko dañ koy def ñaari parti ndax daanaka tey ab tàmbali rek xëy na ci li wër maqaama mi ndax dafa nekk ci digg géew ay mbir yu bari wër ko yoo xam ni su leerul mën naa am leeral ko du yomb ndax maqaama la moo xam ni rëy gi jéggi na dayo moo tax bari na lool ku koy tudd te xamul na mu demee dëgg-dëgg bari na lool itam ku koy waxtaane ndax damay dégg lu bari ñuy wax ne moom kat moom Serigne Touba wax na ne sax mooy mbindaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boo nga dégg ñu ne nee na moom mooy jaamu bi yàlla fekk ki koy wax li ci ëpp ñaar la ci jublu benn mooy dafa àndul ak sëriñ bi ci li ko yàlla defal mu bëgg wàccee garaatam wàccee maqaamaam loola yóbbee ko muy tuutal wala muy jéema tuutal ndax mënta tuutal loolu moom ku ne xam na ne bari na lool
keneen ki itam dafa bëgg sëriñ bi waaye bëggewu ko ak xam nga bëggee nit xam dana waral nga mën nga ko liggéey lu rëy waaye soo ko bëggee ñàkk a xam nag la ngay yàq moo ëpp la ngay defar waaw sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu daf doon wax ni noon bu dof de noon bu nite moo gën soppe bu dof li muy tekki rek mooy su fekkente ne da nga bëgg sëriñ bi rawatina comme jamono jii ni mu xewee ngay wax ci moom te waxee woo ci xam da ngay mujj nekk waliyasu billahi taala daalan muddi lan ku réer ba noppi yemut ca réeram ga ndax doyoon na musiba waaye muy wii di réer laat yan cal musal moo tax bari na lool ci jamono ku koy tudd waaye leeral ko wala xam la ca la mu làmboo ci maanaa jafe na ko mënu ko moo tax yaakaar naa ne maa ngi la ci gërëmaat bu baax te yaakaar naa ne waa kër gépp itam war nañ la ci gërëm tem bu ama am solo nga indi tem bu rëy rëy nga indi ndax wax naa ne li ñuy dégg ci sëriñ bi tey mu daj jamono fees jamono ñëpp di ko waxtaane ba Amérique ba asiatique yi ba ñëpp ñi nga xam ne dugguñ ci yoon wi sax ñu ngi poser question kan mooy Sëriñ Tuubaa may yooyu yëpp li muy rëy ak li muy kawe li muy dem sax ba àgg ci kenn mënatu koy takk ndax wasalolil xaqu minal xaqil mubiin lii xaada ma baana wa maa lay see biin nit ñi li ñuy coow lépp ci ma baana rek la mooy li nga xam ne suñ borom feeñal na ko ndax xaj na àdduna tax àdduna li fi xaj bariwul wa maa lay see biin ji kenn xamul dëgg na mu demee kon li ñuy coow lépp ci moitié wu kéemtaani Sëriñ Tuubaa rek la ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya képp koo xamante ne suñu borom may na la nga am dara ci baatin xam nga ne man kéemaanu yàlla la onjubatan minhu li kulli kaw nii lépp lu yàlla sàkk rek njombalaan laa ca ñoom wala kéemtaan laa ca ñoom loolu li muy rëy lépp li ko indil Sëriñ Tuubaa mooy garaatub Xaadim Rasuul moo tax kon mani te loolu daf ko wax ci benn béy de tënk lii ma wax lépp dafa wax ne nifaay lii samay may xanaa kon may yi ñuy waxtaanee ñëw na wa ibqa yi ak sama des ñàkk a faatu gi ma ñàkk a faatu des fi sama lépp di dindu sama dara dellu ginnaaw lépp di yokku wa fawzi ak sama texe bilaa nan ci lu nag ànd ak coona tatabayyanu dana leer naññ ndax dafa wax ne sax nifaali wa ibqaa'i wa fawsi bilaana bi kaw nii qaddimal Mustafa tatabayyanu waaye boo limee yooyu ba noppi da ngay bàyyi lële nga dem ci tatabayyanu nee na dana leer naññ lan moo koy leeral mooy ne bi kaw nii qaddimal Mustafa nekk gi ma nekk qaddimal Mustafa moo tax sama lépp dafay gën di jëm kaw sama lépp dafay gën di leer darajati taxaloo wala san xufid wa man naha minal wara qaf bi xufid nee na sax képp koo xam ne dem nga ba succès boobu ma suñ borom defal dala naqari yow dootoo jóg wàcc rek ci ngay dëkk falaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara bu dee da nga am bàttin ba mën a liir lawhul mahfuus soo ca demee da nga fa fekk sama texe man Ahmadu loolu lépp li muy rëy nee na tatabayyanu mu ngi leere ci nekk gi ma nekk xaddiimal Mustafa daaral wara anni lahu abdun habib wasaana kulli an muwaddin li tabib dana leer itam mbindeef yëpp ni man ku ñu tànn laa ku ñu sopp laa waaye itam sama lépp suñu borom ñoŋal na ko ci nekk gi ma nekk liggéeykatu alhabib te xam nga alhabib tur yonent bi la bokk sopp gi ko suñu borom sopp sax moo tax mu sàkk lépp ba demee ci Seydi Hadji Malick noonu la ko waxee ñëpp tur woowu la ñuy jëfandikoo ba ñuy tagg yonent di wane ne ci moom wala lu ko bégal ci lañ sàkk lépp loo xamante ni bi am na kon li ma bëgg a wax rek mooy maqaama mii rëy na lool kon leer na wala jar na ñu taxaw def ci seetlu ak jàngat ba mu leer naññ su ko defee ginnaaw muxaddima boobu ma def
waxtaan wi maa ngi bëgg mu taxawee ci ñetti point ndax yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci càkkutéefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci càkkutéefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waajal sëriñ bi waajal gu yéeme goo xamante ne bii ngir yenu maqaama mii te waajal googu ci ësal la woon ndax xamoon na ni sunu borom subhanahu wa taala laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama xamoon na ne jaam bii di ahmadul xaddim ëllëg mooy yenu maqaama mi mu waajal ko ci ësal waajal goo xam ne ginnaaw bi la ko sëriñ bi leeral kon waajal giñ ko waajal benn point la ñaareeli point bi itam mooy ne danañu leeral xeet yi nga xamante ni bi moo am ci tur ndax bu ñu ko leeralul ba mu leer rek dëgg-dëgg ñëw rek dal di waxtaane maqaama mi wallaay kon du leer ci kenn waaye ulamaaw rabbaani yoon yi dañoo askanale wala dañoo séddale tur ci ñetti xaaj jëlaat xaaj bu njëkk ba xaaj ko ñaari xaaj nga xamante ni benn bu ci ne nag moo gën a kawe sa morom su ko defee suñu waxtaane loolu rek ñaareel ba nag ñu daal di door a ñëw incha allah ci xaddimu rasul mooy lan su ko defee rek dina leer maqaama moom mu rëy gu mu rëy tax na lépp loo xam ne jumtukaay la boo xamante ne bii ki yenu maqaama mi daf koy soxla suñu borom subhanahu wa taala daf ko jox sëriñ bi ci joxin goo xamante ne bii dafa global dafa boole lépp loo xam ne jumtukaay la bu mu war a liggéey bu doon tool la boo xam ne dañ ko cay yóbbu lu dib ratu luy jaasi lu dib gopp luy machine luy daaba lu mën a doon loo xamante ne bii gis na ko rek ngir bëgg mission bañ a tar tax na da ko yéwénal lépp teew fi kanamam loolu sëriñ bi bind na ko ci ay barab yu bare préparation bu rëy la ko suñu borom defal ci càkkutee fi yonante comme ni ma ko waxee ndax raama rasulullahi min ilahi kaw nii qaddimahu kon qaddimu rasul du sàkkuteefu sëriñ Tuubaa ni nga xam ne nit ñi dañ ko doon def lu bari léeg-léeg nga gis ku jaamu yàlla góorgóor lool ndax xëy na bëgg na xutbaaniya bëgg naa nekk xutbul xaws bëgg na wilaaya bëgg na itam bokk ci daayiratu saalihiin wala boo ngi sahaabi buy xarata bëgg sahid yooyu xam nga fadlu kas bii mooy loo xamante ni bi ci sa ijtihaad sa góorgóorlu ci nga ko demee ba am ko loolu it ku ne xam ne jaaye si rek la mën nga caa àgg mën nga caa bañ a àgg dinañ ko leeral ci biir waxtaan wi waaye daa am loo xamante ne bii suñ borom subhaanahu wa taala moo ko def fadlu taxsiis yi mooy seet ka ko soob mu jagleel ko sëñ Tuubaa suñ borom ko jagleel yonante bi xool ko ba mu neex ko mu sàkk ko ci suñ borom ni kii laa bëgg mu nekk xaddimu rasul moo tax mu ne raama sàkku na rasulullahi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci kum sàkku du ci moom de ca yàlla borom bi subhaanahu ki moom jaam ñëpp sañca lépp nee na ci moom la sàkku kaw nii xaddimahu ma nekk ab liggéeyaa ko nam waa abdullahi gannaaw ma nekkee ab jaamam nga xam ne kon lu yéeme la ndax yonante moom ñëpp ko jublu waaye moom daa mel ni kon daa jublu Sëriñ Tuubaa waxaat na itam nasaali nuurul lisaani wal kitaab asmaana xitmati la daa onlil kitaab dañoo rocc itam leeruk arab bi nga xamante ni mooy leeral xel mi ba mën a lakk arab yu wir ànd ak balaaxa ba dikk naxu bi dikk arut bi dikk bayaan bi dikk dara du manqué sajju al misaan ba woy toll na mu war a toll neen loolu itam dañ ko rocc moog leeruk alquran jox ma jamono ba nga xam ne maa ngay liggéey te ànd ak tubaab ci ahlul kitaab waaw an naxwu ku ne xam na ne mooy taxa mën a way ndax grammaire arab wala arud ak arud wal bayaan ak bayaan lii sa libat dañ ma koo sol xam na ne mission bi tembare ne taxaw na taxaw goo xam ne soo xamante ni bii suñ borom subhaanahu jàppandi lu ko jumtuwaay ci nam gën a gaawe rek mën naa bañ a jàppandi moo tax lii sa libat dañ ko koo sol wali biha ahaanu
allamani laawul alim mimma yashaa'u min ulum xam-xam yi nga xamante ne bii tam xam-xami baatin la wa allamnaahu min ladunna ilman moom itam suñu borom sàkku na ca lu doy loo xamante ne bii dana tax xaddim rasul mën a doon mën a nekk maqaam mën a taxaw mën ko yanu mu dal di ko cay jox la ko soob waaye itam suñu borom wax na moom itam sëriñ bi waxaat ne wahab liyal yawma kamal xaq la maanaam kamalul xaq la dafay dellu ci alxaqul awal bi nga xamante ne bii lépp lu ca toqe la shakka fii nga xam ne sëriñ bi bu jàngutoon benn téere bu ko suñu borom defalee kamalul xaq la fu mu jaar yoon lay doon kamalul xaq la fu mu jaar yoon lay nekk mooy xel mi bi yonent di attee ba nga xamante ne bii du mën a jàdd wahab liyal yawma kamalul xaq li wazid bi xaq li dëhra ahlu naqli ginnaaw ba nag ahlu naql mooy lépp li nga xam ne borom xam-xam yi al ijma al mahsum dëppoo nañ ci muy xam-xam yoo xam ne naqadu nañ ko ba xam ne lii wér na ñu door ko caa teg nga xam ne day mel ni kon dafa ñaan yàlla ne ko na nga jiital xel mu mat door cee teg mbooleem xam-xam yi ndax xam-xam moom mooy leeral lépp waxaat na itam saddit lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraa'i làmmiñ wi na nga ko sat ba mu ñaw nawir janaan yi na nga leeral xol bi ba mu leer nañ ba nga xamante ne bii dana mën a teewlu leer al waaridaat leer yi nga xam ne day wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee mu mën koo jëfandikoo ngir mën a liggéey kon loolu lépp ay préparation la yoo xamante ne bii dara waralu ko dul ngir maqaamam xaadim rasul mën a jàppandi ci moom muy lu am solo loo xamante ne bii ku ko bàyyi xel da nga dem ba gis ni liggéey bi kon rëy na te waxaguñ la luy maqaamam xaadim rasul kon lan mooy xaddimu rasul nag xaddimu rasul benn tur la ci turi Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul gannaaw bañ ko wooyee daam di ko wooyee ahmadu moom itam mu koy wooye boppam yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu waaye yaqulu ahmadul mbakkiyu yenn téere yi di wooye ñu koy wooye itam borom tuuba di ko wooye borom jumaa ji di ko wooye ahmadu mbakke di ko wooye yu bari li ma ci jublu ci lim gi mooy ne loolu ku ne xam na ne borom xam-xam yi wax nañ ci lu bari bari tur dafay tegtale teddug la ñuy tudd anna kasratul asma tadullu ala sharfil musamma bari ay tur dafay tegtale teddug la ñuy tudd te loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ci jiitu ku ne xam na ne ulama rabbaani wax nañ ne suñu borom subhanahu wa taala feeñal na ñetti junniy tur suñu borom feeñal na ko wax nañ ne benn junni ba anbiya yi rek ñoo ko xam ku bokkul ci daayiratu anbiya mënoo caa xam wenn tur wenn rek mënoo ko caa xam benn junni ba wax nañu ni al aaloon rek ñoo ko xam al aaloon nag laaj nañ yonent man humul aaloon ñan ñooy aaloon yi mu wax ci addis ni mooy ñi nga xamante ne bii ba ñuy sujjootloo malaaka yi ci aadama ñoom bokkuñu woon ca ñañ sujjootloo astakbarta am kulta minal aalin ndax da ngaa rëy am da ngaa bokk ci alaaloon mooy malaykatul muqarrabin yi nga xamante ne bii ñoom ñoo gën a kawe gën a jege suñu borom ñoom nga xam ne am na ca ñoo xam ne xamuñ ne adduna bii am na ndax ci zaatullahi rek lañu sëgg dakk jalaalullahi rek la ñuy teewlu ba nga xam ne xamuñ lu dul yàlla seen borom subhaanahu wa taala yooye ñooy sàbbaale benn junni ba ñoom rek ko xame tam nañuy wooye yàlla mujj leen ca wuyu beneen junni bi dañ koo séddale
wax nañ ne ñetti téeméeri tur dikk na ca tawreet ñetti téeméer dikkoon na ca injiil ñetti téeméer dikk na ca sabuur bu yonent yàlla Daawuda alayhi salaam mu des téeméer ku ne xam na ne juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent moo tax suñu borom di wax ca alxuraan ni walillaahi l-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa mu des benn tur moom la ñuy wooye al asma ismullahil a'zam wala boog ismul maxfi ku dem ci téere yi moom da nga ci fekk ay turam bari na waaye li ma bëgg rek li ma ñor foofu rek mooy yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo jëkkee loolu kon bari tur day tegtale jëmmam ju tedd ja ju màgg ja ju kawe ya laysa kamisli shay'un ja kenn melut ni moom waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ku ne xam na ni moom itam muccul ci loolu wax dëgg yàlla ku bari tur la ulama yi wax nañ ñaar téeméer ak benn 201 waaye ku mel ni Sëñ Tuubaa andi na ci 787 ci téeréem bi ñuy wax muqaddamatul xidma yoo xam ne lépp tur yi alayhi salaatu wasalaam la nga xam ne te loolu addis bu wér moo ko saxal bu wax ne ana li asmaan waaw dama am ay tur man ana li asmaan ana muhammad wa ahmad wa ana al maahi allazi yamhu bihi al kufra ba addis ba jeex mu ne maay muhammad maay ahmad maay maahi mi nga xamante ni bii ci moom la fare kéefër waaw waaye abdullahi abdul xuddus abdul salaam abdul rasaq ba 201 tur yi nga xam ne lu ëpp ci borom xam ne moo lañ indi donte am na ñu indi yeneen ku mel ni sëriñ bi indi na sax ba indi ay tur yoo xam ne du làkku arab waaye dañ ko doon wooye ci tur yu jëkk ya wala ci téere yu jëkk ya lu mel ni muus lu mel ni mis lu mel ni barqitis lu mel ni xabampa yooyu ay turi sallallahu alayhi wa sallam la yenn ci hébreu ak yeneeni làkk yooyu yëpp ku dem ci muqaddamatul xidma danga ci fekk yu bare ci Sëriñ Tuubaa andi loolu itam dafay tegte ne yonent bi saasam ku bari ay tur la waaye buñ ko doon topp ba ci alquran sax boo xoolee bari nay tur lool an nuur al kitab bari na lool ba ci faatixatul kitab bii ngay gis ko moom imaam Suyuuti wax na andi na ci lu mat 20 tur wax ne am na ko umul kitaab ak yu ne mel yooyu yëpp dafay tedd ndax yonent bi moo wax ci addis ne kaay ma tegtal leen benn saa bi la ko ne kaay ma tegtal la saar boo xamante ne wallahi maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk mësul wàcc ci injiil mësul wàcc bu ni mel ci tawreet waaye saar wu ni mel mësul wàcc ci furqaan mooy faatixatul kitab loolu dafay tertale ak tedd nga am aku kaweem su ko defee kon loolu mooy tax ma bëgg a leeral tur ba ñu xam lan mooy xaddimu rasul ndax tur su ko defee kon tur dañ ko séddale ñetti xaaj wala maaw rabban yoon dañ ko séddale ñetti xaaj ba ca jëkk mooy tur woo xam ne garaat la maqaama la maanaam dafay dolli nit ki façon borom subhaanahu wa taala ak kawe ak gu yëkkatiku waaye tam mission bi yàlla la boo xam ne da koo defloo nit ki ci kaw suuf boobu moo ci gën a kawe ci xaaji tur yi am lu mel ni rasul xam nga bokkut ak nabi tànk joxuñ la risaala yónni la ci aw xeet nabi nga kon yow maanaam jàng nga ba am diplôme bi waaye jëloo fonction waaye rasul nag mooy koo xam ne nabi la ba noppi léegi yónni nañ ko nag jël na fonction nga xam ne baatub rasul atihu wallahu atihu rasul la boo déggee tur rasul woowu maqaama la fa suñu borom ndax kooku ci daayiratu anbiya la bokk mooy ñi nga xam ne suñu borom tànn leen def ay yonent waaye yónni nañ ko kon jot na mission boo xamante ni bi ci suñu borom subhaanahu wa taala kon tur woowu fi ne garaata nga ca bu kawee fa suñu borom subhaanahu wa taala waaye mission nga ca
lu mel ni garaatu xutbul xaws ëllu tasawuf yëpp xam nañ li muy tekki moom itam ku kawe la fa yàlla ndax dafay bokk ci daayiratu awliya yi ba noppi doon ka ca gën a kawe ci maqaama waaye mën ngaa doon walliw baatu walliw fi mu ne allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumaati ila nuur waaye nag mën ngaa doon ku kenn xamut doo defar benn taalibe doo defar kenn du la topp duñ la yónni sax doo am sax tariqa ak yu na mel kon xaaj bu njëkk bi mu ngi noonu mooy tur woo xam ne maqaama la garaat la maqaama la mission la waaw ndax bu loolu bu li may leeral nii bu leerul rek wax dëgg yàlla pour ñu leeral maqaama Xaadimu Rasuul du yomb waaye am na tur woo xamante ne bii mooy ñaareelu xaaji tur yi maqaama dong la waaw maqaama rek la amul garaat waaw lu mel ni nabiyu fi ne nabiyu benn garaat bu waaye takk rek taxaw waaye li fekk yónniwuñu ko moom bokk na ci nabiyu moom mënee su ko yàq kenn mënu koo dindi ci moom ci lay dee ndax ca ësal la ko suñu borom boole ca loola nit du nekk nabiyu ba yàgg mu génn ca déedéet waaye nag tant que yónniwuñu ko mënees na ko bañ a xam sax mën naa dund ba faatu fi ne 124 000 yi 313 yi ñu ci yónni rek lañ mën a xam seeni tur te sax 25 yi ci alxuraan rek ñoo ciy gën a siiw te moo nag 124 000 lañ waaye am na ci ñoo xam ne xamoo leen sax ndax la ko waral mooy maqaama baa ngi fi waaye nag mission bi dikkul waaw waaye moo tax képp ku suñu borom mos a yónni rek boo ñëwee li ngay wax say ñoñ mooy man kat maa ngi woote waaye nag bismillahi taala maanaam yàllaa ma jox ndigal woote kat nekkoon naa fi nag ba ma juddoo laa nekk na bii waaye nag bis ni ki tey jot naa isna illa bi isni waaw kon nag jot naa ndigalul woote gis nga ko ndigal loolu nag bu dikkut tur wi maqaama képp lay doon waaye nag su boobaa garaat bi du ñëw wala ba fonction bi du dikk ñetteel bi mooy tur woo xam ne fonction dong la waaye amul garaat fonction rek la waaye amul garaat lu mel ni saayibul xuut xam ne yonent yàlla Yunus alayhi salaam bi ko suñu borom di woo am na fa ko suñu borom di woo ci alquran bi muy wax yonent bi naa ko na nga muñ wala takun ka saayibil xuuti bul mel ni borom jën wa foo aw tur dong la woo xamante ne bii maanaam fi ne dugg gi mu duggoon ci biirub jën wi rek la tax suñu borom wooyee ko noonu waaye du loo xamante ni bii maanaam maqaalama la wala da koy dolli kawe fa suñu borom day nuru sax ne ak wàcc lay xaw a nuru sax ndax booba am na lum jëflante ak ay bokkam xëy na ba mer fekk ko ca suñu borom mel ni ku koy wan ndax yàlla wax na ci alxuraan ne bu sabbaalu toon la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun ëllëg bu ñuy dekk lay génn ci biirub jën woowee ku mel ne yàlla noox ku ne xam ne tuddul noox am nañu wax ne Abdul Xafaar am nañu wax ne Abdurahmaan am nañu wax ne Abdurahim la tudd waaye jooy yam doon jooy ca tuubal suñu borom ak réccu moo waral turu noox yooyu yëpp dañ koy tënk rek ndax buñ ko bëggee indi lépp ba mu leer waaye ku dellu ci téere yi rek ñu ci fekk ñu saraa ci lu bëree bëri wax dëgg yàlla ku mel ni Idris ku ne xam na ne moo njëkk a bind te itam moo daan jàng lu mat fanweeri téere par bis ba tax ñu tuddee ko Idris jàngkat bi wala bindikat bi waaye du turam dëgg-dëgg malakul mawti suñu borom tudd na ko alquran ku ne xam na ne Azraïl la tudd waaw gis nga ko yooyu ay tur la yoo xamante ni bii mission ba la muy dox wala boog circonstance ya ca suñu borom di jàngalee kon yii ma tudd yépp ay tur la yoo xamante ne bii mission bi nga xam ne nag koo koy def moo mujj soppiku aw tur rek moo mujj soppiku aw tur kese ni mu mel ni tey jii masalan estaan ñi tey bu demoon ba nekk ci benn koñ di ñaw dong fekk moom dong moo fa nekk amul ak jaawale munu ca am mën nañoo dem ba di ko wooye tailleur bi waa koñ bi demal woo tailleur bi demal woo maçon bi wala boog bu dee da ngay liggéey ci kër nekk maçon léeg-léeg nga dégg ñu wax woo leen maçon yi ñu añ loolu fi ne fonction bi métier mi wala lépp suñu borom di def loola moo mujj soppiku doon aw tur wuñ lay wooye
léegi nag yii ma lim ñett yi am nga xam ne tur woo xam ne garaat la mission la ak tur woo xam ne maqaama rek la waaye amut fonction wala boog amut mission ak tur woo xam ne mission rek moo ko waral circonstance donc nga tax ñu tuddee ko nit ki li ma bëgg a wax maanaam tolluwaay rek moo tax ñu tuddee ko nit ki ngir ñu bañ koo jaawal ak it jamono booba bëgg nañoo leeral lam nekkoon woowu tur tamit day am léegi nag ñetti xeeti tur yi ulamaaw yi leeral ba ca gën a kawe mooy tur woo xamante ne bii maqaama la garaat la maanaam dafay dolli ku kawe ca suñu borom subhaanahu wa taala waaye daa ànd ak mission bi yàlla léegi boobu nga xam ne moo ci gën a kawe nga xam ne garaat la ak maqaama borom xam-xam yi dañ koo xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi mooy tur woo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax maanaam maqaama moo jiitu mission bi biñ lay laata def wala ñu lay laata sant liggéey bi sun borom subhaanahu wa taala def na la ko ba noppi nga xam ne taxawee nga garaat bi ba noppi liggéey bi door a wàcc booboo gën a kawe beneen bi mooy tur woo xamante ne bii kat wax dëgg yàlla mission bi moo jiitu maqaama mi da ngaa góorgóorlu ba yegg ca mooy li ma doon leeral léegi rek fajlu kes bii da ngaa ne ci góorgóorlu ba àgg ca boobu it majaas rek la mën nga ca àgg mën nga ca ñàkk àgg tey jii ki nga xam ne dafa doon saxaabi di góorgóorlu di jihaat ba sahit tur woowu fi ne sahit maqaamam suhadaaw ba tax suñu borom ne ulaayika allazina an'ama alayhim minan nabiyyiina wa suhadaa wa saalihiin wala boog laa tahsabanna allazina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa góorgóorlu ci jiyaat ci xare gis nga ko moo jiitu foofu fi ne mission bi dañ cee nekk ba shahid fekk la ci majaas rek la nag moo tax saxaabi bu ne shahidut nag wax dëgg yàlla du saxaabi yëpp ay suhadaa lañ waaw du saxaaba yëpp ay suhadaa lañ ndax foofu tur wi daa jiitu mission bi maanaam mission bi daa jiitu maqaama mi waaye nag beneen xaaj bi nga xamante ne bii maqaama mi moo jiitu mission bi boobu moom moo gën a kawe ci mboolem tur yi kooku lim doon bi muy laata ñëw doon na ko ba noppi masalan ab yonent dina bi yonent boo ko xasee nekk ci ngay faatu mahsoom nga maa mënoo nekk ab yonent ba yàgg nga ñàkkati koo nekk ndax garaat maanaam maqaama mi doon jëmmi doon ab yonent dafa jiitu sa mission moo xam yónni nañ la moo xam yónni ñu la nag waaye li wér moom mooy mission yonent ngay doon nabi yi ngay doon ba ngay faatu waaw kenn mënu ko yàq xutbul xaw si it naka noonu ku suñ borom ñoŋal la ca ësal da di nag li leen wutale mooy kële maxsoomiya gi waajib la ci moom ab yonent kii nag fadlullahi rek la waaw da ngay dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa di wax ne al anbiyaaw maxsoomoon wal awliyaaw maxfoosoon awliyaaw ñoom dañu ne kaaraange suñu borom dañoo dugg ci kaaraange gi yàlla allah waliyu lazina amanu yuxrijuhum min adulumaat ila nuur walazina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijuunahum min an-nuur ila dulumaat ulaa'ika ashaabun naar hum fiihaa xaaliduun waliyaazu billaah kon loolu moo leen wutale bii nga xamante ne bii moo ci mujj na nañ ko jàpp bu baax mooy tur woo xamante ne bii nag maanaam maqaama ma moo jiitu garaat ba turu xaddimu rasul ci loolu la bokk nga xam ne moo gën a kawe ci mbooleem tur yi nga xamante ne bii mënees na koo jàpp ne aw tur la woo xamante ne bii dañ koy mën a wooye nit ki kon tur la woo xamante ne bii moo tax wax naa ko ci kaw léegi Sëriñ Tuubaa ca ësal lañ ko defoon xaddimu rasul nga xam ne bi muy boo gisee màggal gi tey masalan ci màggal gi rek ci la gën a yomb ndax lu gën a jege gën a yomb boo xam màggal gi boo gisee bi muy dem lay màggal waaye màggalul ñibbisi gi te bi muy dem xam na li mu doon ba noppi xam na ne allamani rahmaanu fii safina bi annani xaddimu dil madina waaw ci gaal gi nekkut safina bii ñibbisi waaye bi muy dem la xam ni takk na garaat bi waaye itam wax na feneen ne mulkul alil baaxil xaddim jaalani asnal xaddim liman law fadlun yeddoo wa saanani fil qidami ci ësal waaw suñ borom mi nga xamante ne bii moom lépp mooy borom nguur gi jaalani asnal xaddim def na ma may xaddim ba gën a yëkkatiku
buñ duggee ci maqaamam xadim rasul dinañ gis li tax mu ne asnal qadim ndax dafa nekkut ne moom kese moo ma sa jóg ci yoon woowu waaye nag garaatu xadim rasul da di moom rek moo ko jagoo waaye gaa ñi yàgg nañoo dox ci yoon woowu kon moo tax mu wax ni wasaani ni fil xidami ca ak njëlbéen ca njëkk ca yow maa su la ma suñ borom ñoŋoroon la ma suñ borom préparé woon la ma suñ borom aaroon ci lépp lu yàq ngir man rek ma war a mën a yanu maqaamam xadim rasul kon ñett yooyu nga xamante ne moo am ci tur su leeree rek day daal di yomb lool ci ñu xam wala boog ñu mën a jàpp dara ci maqaamam xadim rasul jagle la it nag moo tax it moom kese moo ko mas a takk moo ko koy mujj a takk itam nag chakartuhu sant naa ko is xasani gis nga xusuusiya la bi xitmatil ma isani daa xitmatin filani lowoo faaka wala mii waaw moom daggee samay jéng bayal ma ngir lan damaa war a liggéeyal koo xamante ne bi faw nga liibar chakartuhu sant naa ko is xasani ginnaaw ba ma jagleelee bi xitmatil ma isani ci liggéeyal aji yëkkatiku jëm mooy sallallahu alayhi wa sallam man zannani gayra qadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa képp ku ma njort leneen man na xam ne maa ngi liggéeyal Muhammad rasulullah waaye nag bi mu waxee ne man zannani gayra qadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu ila duxulil janna daaril xalaali wal muna wal minna waaye dafa wax ne bi Mustafa ci lañ ma tànnal dinaa ko liggéeyal ba aljana waaye nag bi Mustafa ci loo xamante ne bii suñ borom moo ko tànn ne ma lii sa waaru bopp la sa xusuus yële yaa ko jago na nga ci liggéeyal rasulullahi sallallahu taala wa sallam kon xaddimu rasul benn tuuti feeñ na ci foofu mooy ne benn jagle la woon benn yan la exclusif boo xamante ne bii Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul képp la ko suñ borom préparé loon di ko xaar ngir mu ñëw man ko yenu ndax jagleem la xusuus yële loolu nag du moom dong ndax awliyahullahi ñu ci bari am nañ ay xususiyat ay jagle yoo xam ne kenn fekku leen ca yàlla mooy doxee noonu waaye garaatu xaddimu rasul tamit noonu la nekke jagle ci Serigne Touba xaadalaahu lahu ma axtaarahu lahu léegi nag comme ni ko ñu bari di waxee baatub abdullahi ak baatub xaddimu rasul ni ma dégg ñu bari di ko firee da ngay dégg ñu ne waaw Serigne Touba moom lu ko waaye waxal loola du wóor ndax dafa wax ne moom jaamu bu yàlla la loolu bu doon jaam gi ñu xam nii rek du am benn sens kul jaamu yàlla amul lu dul yàlla rek ab jaamam nga dañ ko bàyyi xel kon déclaré sax ne man jaamu yàlla laa du am sens ndax nga wax ko ak nga ñàkk ko wax nga gëm ko ak nga ñàkk ko gëm yéefar beeg naafeq be ba ci iblis laxanatullahi alayhi sax jaamu yàlla la kon lu dul yàlla ab jaamam nga kon abdullahi jooju nañ ko lijjanti abdullahi jooju mooy jaam gi nga xamante ne bii sunu borom moo dem ba nangu ak njaamam subhaanallah si asra bi abdihi gis nga abdihi jooju mbaam mi jaam la fas bi jaam la bëy wi jaam la garab gi jaam la iblis sax ab jaam la waaye nag loolu jaam la goo xam ne sunu borom moo ko tagge yonante bi saa sana la aw tagg la woo xamante ne bii dane kii moom maa ko jaamoo xam nga doon jaamoo bi yàlla te yàlla jaamoo la am na iblis wolof nag dafa féetewoo laa bëgg a wax kon bu wolof yi dëngee rek ñu jubbanti ma suñu borom méngoo la sa njaam nangul la ko loolu da di garab bi gën a kawe ndax yaa ayyuhan nafsul mutma'innati irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi moo ca topp gis nga nit ki bu demee ba setal bakkanam ci lépp luy raynul qalb ak doon ku sell ku set ba tabbi pays xadaratu qudsi li ñuy wax am wusool ci yàlla suñu borom danaa ko nag tabbil ci sama jaam ñi nga xam ne nag maa leen jaamoo maa leen féetewoo tabbil tey ci sama daayiratu ibaada yi nga xamante ne bi ñoom maa leen sopp maa leen bëgg gis nga yooyu noonu njaam googu daa jotewut ak dara lu suñu borom sàkk ab jaam la moo tax saa yoo déggee Sëriñ Tuubaa wax ne yaqulu abdullahi mooy jaam boo xam ne suñu borom a nangu njaamam gi ni nga xam ne keroog yonent bi di rañaan boo demee ci xasida ak xoqal bu kaaw sax ak ba ci téere tasawuf yëpp fi mu ne dox ci yàlla guddi googu yonent bi rañaanoon daa tax dox ci yàlla toujours dañ koy méngale tukkib guddi da ngay dégg sëñ bi minha sirajun bi zikrillahi kuy dox ci guddi kat di rañaan jëm ci sa borom soxla nga ab làmp soxla nga ab yóbbal nangam tukkib guddi boobu dañ koy barkeeloo ci subhaanallah si asra bi abdihi laylan jooju moo tax
ñoom ñëpp seen sëyru ci yàlla guddi lañ koy tëkkaleel ndax lañ ci jublu mooy barkeelu ci guddi googu yonent bi dem bu doon bëccëg la fi mu ne tukki dox ci yàlla ci xol bëccëg lañ koy jàppe kon subhaana la si asra bi abdihi moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa di wax ne li kulli min saadaati jaawun warumatun walakin na jaal musawal bariyantali waxaat na feneen ne walakin na abdullahi laxali nee na ñëpp am nañ tedd nga am nañ maqaama ci yàlla bari na wali doon bari na yonent lool waaye nag kam jaamoo kam ne kii moom mooy sama jaam bi nga xam ne maa ko jaamoo dëgg-dëgg ca kaw mu gënal ko ci ñëpp kooku nag la nga lii fag aji kawe ja ndax ab jaam fil mulk bokkut akub jaam fil malakut bokkut akub jaam fil jabarut bokkut akub jaam la nga lii jooju lu doy waar la ndax mulk bi ngay gis lépp lu bëgg tege mu concret jaamu bi yàlla la boo duggee malakut al jinn wal amlaak mboolem jinne yeeg malaaka yi tam ay jaam noonu nga fay fekk kese ba ci al aaloon yi ma tuddoon léegi nga xam ne malaaka yi ji gën a kawe ñu leen tudde al muqarraboon ñooñu ñëpp ay jaam képp lañu yàlla ay jaam képp la am waaye nag jaam boo xam ne daa wujji yàlla ba fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa loola nekkut mulku nekkut malakut nekkut jabarut fa yàlla la moo tax mu ne nag yàlla am na feneen ay jaam waaye nag abdullah la nga lii jaam fa sunu borom moom nga xamante ne nañ dem na ba melaw bësariitu tàggali ko ak moom kooka moom rasulullah képp gaabat maqaami an siwa baaxil karim waxaa ne maqaamaatu xayru xal an gayri rabbi mughayyabatun fal takkar an surat nañ mi ku bëgg xam jàngal surat nañ mi wax rek lam arafani gayru rabbi kenn xamuma ku dul sama borom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon li ma bëgg wax foofu rek mooy maa ngi réer sax ci biir explication bi kon jaam dafay doon jaam bu suñu borom bind mu nekk jaam waaye jaam itam day nekk maqaama ci yàlla moo tax abdullahi Sëñ Tuubaa joo déggati xamal ne maqaama la ci suñu borom mooy jaam buñ nangu njaamam ba mujj sax goreel ko ba tink ko wa bil itq wal itlaq tuxrin damaa mujj sax boyal ma ci nguuram gi yaa maalikal mulki lii wax sax ka doona jawan fil mulki wal malakut dëxëra yàlla amatut limite amatut lu ñuy seet amatut lu ñuy xisaab amatut fuñ koy yemale amatut dañ koo tinki boyal xaddiimu rasul bii ñuy waxtaan tamit ak diimu xoo bi masaal soo ko déggee mooy tànn goo xamante ni bi yonent bi noonu ko yàlla tànne boole ko ci jaamam ñim nangu seen njaam nga noonu la ko rasul lay tànne nag def ko ki gën a yëkkatiku ci ñi nga xamante ni bii dañ koy liggéeyal loolu mooy al xaddiimul asna bokku dara jotewu dara akum mbindaan wala boog serviteur nangam déedéet bokkuñ dara ku mel ni Anas ibnu Malik tuddoon na xaddim rasul waaye ci ban anam parce que moo nekkoon ci këram di ko liggéeyal les tâches ménagères ak yu ne mel di ko doxal yónneen waaye ndax gisoon nañ Sëñ Tuubaa mu nekk biir këram di ko doxal yónneen déedéet kon xaddim yi du benn moo tax xaddim en tant que mbindaan bokkul ba tey ak xaddim moo gën a kawe xaadim wax yooyu yëpp bu leeree rek dañuy dal di garab daanaka mën naa ne waxtaan bi dafay day ci benn vocal dafay leer nañ xaadim mooy koo xam ni daf lay liggéeyal volontairement xaddim nag mooy koo xam ne dalay defal loo xam ne yow mënoo koo ñàkk te mënuloo ko sa bopp jege na la ba mënoo ko ci sa bopp moom mu lay defal loo xam ne mënoo koo ñàkk te mënuloo ko sa bopp loolu mooy xaddim kon lan la Serigne Touba defal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne mënu koo ñàkk te mënulu ko boppam alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax mu tudd xaddim rasul waaw moo tax nga dégg Serigne Touba di wax ne ala la si talaba kawniyal qaddim waaw ala la si talaba kawniyal qaddim waaw lahu salaama bil bariyatil qaddim waaw yàlla na yàlla sëlmal ak a julli ci ka nga xamante ni moo sàkku ma doon xaddimu rasul noonu ma ko waxee rek xaddim moom mooy koo xam ni moo lay defal loo mënta ñàkk te mënuloo ko sa bopp waaw kenn dootu ko am te it kenn mësu ko am moo tax nga dégg muy faral di wax ni ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini
liggéey boobu nag xaddimu rasul ñaari xaaj la. benn xaaj bi ci jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp la jëm. beneen xaaj bi ci toolub lislaam bépp la jëm. benn bayit rek tënk na ko mooy sababu xaybatiya donte bindu ko sax waaye maanaam moo ko wax Sëriñ Musaa Ka way ko dafa wax ne sababu xaybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akoona shaafi'an lil qawmi benn bàngook wa an akoona qaadiman fi dawmi ñaar rek moo tax suñ borom subhaanahu wa taala dogal sama tukki ci géej gi bi ci njëkk mooy shaafi'an lil qawmi boobu xeet wi lislaam bi doy na waar lool sa ngéem na lool ndax benn tubaab ñëw na fi fas yéene fay lislaam fas yéene yëkkati kéefër ñu baree bari jaamaarloog ñoom mu faat ca lu baree bari ba ni mu egsee ci moom itam mu daldi takkandaayu ne lii mënul ma ko seetaan bu ci sama bakkante des itam na ci des sun borom far ko ba mu am ca ndam alhamdulilah ba tey jii ñu di ko feetu. beneen bi mooy waan akoona xaadiman ma nekk na xaddimu rasul. xaddimu rasul boobu mooy wane kan mooy dëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca lañ ca mën a xam ndax xam nga ki nga xamante ne bii suñu borom da ko yëkkati di ko yëkkati ba àgg ci kenn xamatut ku mu doon te kooku kat lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun wala boog kooku kat in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullah mooy koo xamante ne bii ci xam gi nga koy xam ak roy gi nga koy rey ci ngay baaxe ci nga yëkkati ko loolu sariya rek la. yonent bi dafa doonut koo xamante ne nii danaan yoon waa ngi ni topp leen ko gaa yi topp ko jariñu comme ñu ko bari waxe mbooleem ñi nga xam ne ndeysaan dañoo sànku ci sunu bokki julit yi faral ñu leen tudde ay wahabi ak yooyu basariyatu googu nga xamante ne bii nanguñu ko génn rasulullah te yàlla génne ko bu yàgg yàlla xam na ko lu leen dal moo leen ko teg. yonent bi nekkut benn waay boo xamante ne bii ak basaritoom ci la léppam yam déedéet muhammadun basarun laakal basar na ko Cheikh Ibrahim Niass waxe woon rek radiyallahu anhu wax na dëgg nee na nit la ndax nit bu amee bopp ca kaw ñaari tànk ñaari loxo nga di ko gis muy dem ñu ne diwoo ko jur ak diw kooku kat ko mënatoo ko génne dayratu naas faw nit la nga koy mën a jàppe waaye nag laakal basar digganteem ak nit ñi dafa mel ni asamaan ak suuf. kon anta sabilu moom mooy yoon wi doonut kuy wane yoon déedéet moom mooy yoon wi yonent bi mooy yoon wi ndax laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullah képp ku bëgg yàlla ba mu tax laa jóg di dem loo ko gën a ru xamal yaa ngi gën a jege yàlla loo ko gën a ñàkk a nuru wala nga gën a wuuteeg moom yaa ngi gën a sori yàlla kon yonent nekkut kuy wane yoon déedéet moom mooy yoon wi al mizan moom la mooy nattukaay bi kem ku loo ko gën a nuru ci ay jikko gën la kem ku loo ko gën a sori ci ay jikko gën lay yées fa suñu borom ndax ne bi suñu borom waxee ne laxad kaana lakum laxad xalaqnaa insaan fi ahsani taqwiim modèle boobu mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye anta sabilu bukkal wusool yegg git ku yegg kër yàlla ba nga dégg ñuy wax ne am na wusool li ñuy wax al wusool yi al wusool ilallah wala wusool ila gayrillah wusool ilallah képp koo xamante ni am nga ko mooy ne àgg nga ci yonante mu nekk sa protocole sërig sa borom subhanahu wa taala waaye al barzaqul usma bi nga xam ne kenn mënu koo jéggi dem ci yàlla direct mooy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon anta sabil moom nuru ko mooy dëgg dox ci yàlla waaye bikal wusool gisee ak moom jubóog moom mooy dëgg yegg loolu mbir mu biire la seyru qalbu rek moo ko mën a xam te loolu ñu bari dañ koo réere loolu nag te yonent ana laysa huwa jooju ni mu amee ci shariatu islamiya arab di ko faral di wax ne képp koo xam ne dekkal ne mën a du moom noonu la amee ci xaqiqa ananiyatu ilahi góor yàlla yëpp lañ ko wattu am na ñoo xam ne ku mel ni Sëñ Tuubaa nëxlu rek ngay dégg wax nun rek gis nga nun jooju warmaal ananiyatu ilahi rek la ilaha illa ana fa'buduni ana jooju nga xam ne moom yàlla demil ci moom la ko delloo moo tax ñu bari ci góor yàlla am na ñoo xam ne dund nañ ba faatu baatub ana tudduñu ko ndeysaan ana dañ ko bàyyi
kon moom munti joxoñ boppam ne maay nangam te xam gi dëgg mooy kawe gi ci yàlla xam gi dëgg mooy àgg ci yàlla xam ko dëgg mooy jox ko dëgg wàccuwaam bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg ko jox muhammadun faridati naafilati wa sunnati dem na ba ne mooy sama farata mooy sama sunna moo tax waxtu wu ne li ñuy jëkk a ŋàññee sufiyanke yi mooy neneen dañuy xaabaabal dañuy ëppal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekk déedéet dañ ko wax xam te ñoom xamuñu ko kon liggéey boobu nga xamante ne bii minhu ilay xidmatun xat laa samat rawdatu ilal qiyaami osimat nee na maa ngi koy liggéeyal ci jëm boppam ji liggéey boo xamante am na ci loo xam ne su ma ko liggéeyee ba noppi sax dafay dem ca raw doom ba ne fa ëllëg yowmal xiyaam lañ koy xam moo tax waxoon naa ci njëlbeen bi may tàmbale ne wasala lil xaq min al xaqin mubiin lii xaadama baana li muy mën a leeral ñun rek mooy li nga xamante ne bii leer na wamaa lay si biin la nga xamante ne bii leerut nag diggam ak rasulullahi loola moom du mën a am duñ ko mën a leeral waaye li ci liñ mën a leeral daal mooy wax nit ñi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ca mën a xam moo tax it yàlla suñu borom bi mu xamee ne kii la xam loo yonent kii la wane loo yonent da koo jox catalogue yonent lam ko binde secret ba mu ko bindee nga xam ne kenn xamu ko moo tax mu ne araytani sirra rasulullahi waxaala laa ilaha illa allahu waxaat na feneen ne axfaaliya sirral masoonallah xubban wa laa ilaha illa allah nga xam ne foofu ñaari mbir lañ ci war a jàngat mooy yonent lañ nëbboon jaami yàlla yëpp xamuñ ko ci yonent ba ñëpp d'accord ne xaqiqatu muhammadiya dëgg lay xaqiqatu muhammadiya xamuñ ko loolu lañ mënul sëñ Tuuba ndax daa war a wane te Waysul Xarani ku ne dégg na waxtaanam boobu mu defoon ak sahabatul kiram te xamal leen ne kat yéen de muhammad rasulullah takkandeeram da ngeen gis ñu ne ko ba ci Aboubacar mu ne ba ci Aboubacar ñu ne ko yow nag gisee ko mu ne ñaanoon naa suñu borom mu wan ma ko waaye ba ma murulee juróom-ñaar fukki junni kiiraay soo mu riwaatoon benn kiiraay ma lakk Abu Yazid al Bustami wax na ne bañ ko wanee tànkam rek moo ko xaw a jege leer ga lakk ko am na ñeneen ñoo xam ne bañ leen wanee xaqatu muhammadiya dañoo tegginanteeg moom laaluñ ko jegewuñu ko loola nga xam ne mooy dëgg maqaama booba nga xamante ne bii an xayri rabbihi kurul yàlla xamoo ko góor yàlla yi kem seenug mën a wane ko kem seenug mën a jàngale ko kem seenug mën a xuus ca ba leeral ko jaam ñi loolu yàgg nañ cee jéem moo tax ma ne alqaddimul asna mooy ku gën a kawe waaye gaañ yàgg nañ cee jublu boo demee ci jawahirul maani astaghfirullah jawharatul kamal lépp sanaa la waaye lu muy tagg xaqiqatu muhammadiya boobu leer googu lay joxoñ waaye joxoñut muhammad rasulullah comme nit waaw wa maa muhammad illaa rasulun qad xalat min qablihi rusul góor yàlla yi joxoñ nañ ko leeral nañ ko lu mel ni gis bul xuloo boo ca demee ni yaram ba meloon bët ya bakkan ya nopp ya waaye soriwu ca waaye muqaddimatul am daa jikko ya lay joxoñ waaye raahiya leer ga lay joxoñ fala taqisu ibnu abdullahi bil fudala waaw ak lu mën a xew bul boole yonent bi ci ñiñ naan dañoo gën bu ko ci boole bukk ci kon xaddiimu rasul benn xaaj boobu mooy wane kay yonent bi dëgg moo tax nee naa la yàlla suñu borom jox na ko catalogue ba mu xam serro bañ ko tëgg xam itam lañ nëbboon ñëpp dem na ba wax ne sax allama nii maa kaana qabla al xalqi wa kaana lii bi karamin wa tilqi waaye loolu lépp xam gi doon lu muy ndamoo wala loo xam ne day jàpp ne xëy na daa ñëw ne yàlla xamal na ma ko par asa déedéet c'est-à-dire mission bi ñu koy liggéey xaddim rasul bi mooy wane kan mooy dëgg yonent loolu dafay laaj nga xam li nga xamante ne bii mooy moo ànd ak xam dëgg xaqatu muhammadiya beneen xaajub xaddim rasul bi mooy nasafatuhu kulli min allahwi taxarab ginnaaw bu ma suñ borom setale ci léppi fo wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu mooy leerlaat sunna gannaaw boobu lëndëmee loolu suñ borom yàgg na koy jox ay mujaddid kon sëñ Tuubaa dafa doon mujaddid doon xurbul xaws door a takk xaddimu rasul nga xam ne moo tax tur yii li muy bari benn bu ci ne mission lay woo benn bu ci ne it daa am ku muy waxal ci jëmmam ji daa am itam maqaama bu muy woo ci sëñ Tuubaa suñ ne Abdullahi bokkut ak xaddimu rasul bokkut ak al mujaddidil akbar bokkut ak jaarullahi bi nga xam ne suñu borom àgg na ci ne ko bu ma wooyeeti ya allah dee ma wax yaa jaari bokkul ak
yeneen yi nga xamante ne bi da ngay dégg mu di ko tudd ci ay maqaama yoo xam ne daf koy wax ci biir xasida yi kon Xaadimu Rasuul daal ci gàttal ñaari xaaj la xaaj bu njëkk bi mooy liggéey bu rëy bi mu liggéey ci yeesalaat diine nga xamante ne bii way wu mu wayoon way wu mu way ci wàllu shariatu islamiya li ci ëpp ay xasida yu fi nekkoon la Laxdari ku ne xam na ne mooy jawharu nafis way fu dal xaaj mooy nahjul qadaayil xaaj xaatimatu tasawuf bu limaam Yaddaali mooy masaalikul jinaan nga xam ne mawaahibul xuddoos mooy umul barahim nga xam ne téere yi nga xamante ne bii dafa nekkoon ay téere yu fi nekkoon yàgg nit ñi xamuñ ko te mu def xam-xam yu am solo wayaat googu mu ko wayaat nga xam ne way day neex a mokkal lool waaye itam day neex a jàpp mën ngay wayantoo sax di dem te fekk yaa ngi jàng xam-xam waaye itam tëggaat yeneen yoo xamante ne bii mbiri boppam la ak yoo xamante ne bii daf koy yokk léeg-léeg ca téere yooyu bu koy tëgg loolu benn xaaj la ci Xaadimu Rasuul mooy li nga xamante ne bii ummatul islamiya toolub yonent bi nga xamante ne bii jullit bu nekk war na la nga bay ci loolu la ci bay ci bayin woo xamante kenn fekk ko ci ndax wax na ci Masaalikul Jinaan ne téere yu bari ci borom yooyu xam-xami tasawuf yi dëddu woon nañ ko ndax li ko waral mooy ne dafa guddoon saraa bi da ngay réer ci biir doo xam lan la bëgg a wax tournée yi day métti waaye ma def ko ay way yoo xamante ni day neex a mokkal kon yesara lii mu yesar lancir maxtaarahoo lie bi la masir loolu it wax naa la fi mu ko jële mooy yàllaa ko waajal ne ko jumtukaay yaa ngoog làkk waa ngoog enro da ngoog sol naa la ko sol naa la bayaan sol naa la mantiq sol naa la xikam jox naa la ilmu laddu nii ñawal naa sa xalima ñawal naa sam xel nga xam ne mboolem jumtuwaay yi nit ki war a am pour taalif ci wàllu fànni xam-xam yëpp nee naa la ci dès le début ci tàmbali la ko suñu borom jàpp ne Sëñ Tuubaa ndax xam na ne mission bi rëy na beneen xaaju Xaadimu Rasuul bi mooy comme noonu ma la waxee mooy wane kan mooy jëmmi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dama koy faral di wax lu bari ki ko feelu boo bëggee dëgg ka nga xam ne bi ne ñokket moom ñaari yii la mbiram dëppale mooy Cheikh Islam Ibrahima Niass wax naa ko fu ne ndax ni mu nekkee ni mu nekkee ku yeesal ci diine ba noppi ni mu nekkee itam ku yeesal ci tariqa tijaaniya bañ tuddee ko saayibul fayd tuddewaat ko Cheikh Islam wax naa lu bari ci bari tur li muy tekki waaye noonu la amee xusuusiya boo xamante ne bii ni mu ko nuroo Sëñ Tuubaa nuroo ko ne Cheikh Tidiane mi sëriñam ni mu ko nuroo Sëñ Tuubaa nuroo ko mën naa ne ñi nga xamante ne bii akaabiru ulama yi nga xamante ne ñoom la bokkal Cheikh ndax zawq la am ci yonante boo xam ne amu ci sago di ko fësal ci ay way ba nga xamante ne bii bari na ci mbindam yu bari yoo xamante ne bii dama koy téem ci diwaanu sitta maanaam it benn lay nekk waaye tëggin wi rek mooy wuute nga xam ne kon mel na ni kon loola nga xamante ni moom feeñal loon nañ ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul loola moom xëy na kii day nekk xososiye ci moom waaye am na ca jagle wala boog xam na ko loolu dama koy faral di wax lu bari bokkul ak xëy na wax nii ci jëmm ja nam meloon ak yoon déedéet loolu moom mos zawqub xalsatu muhammadiya waaye itam ñu ubbil la buntu ba nga xam mbir ma dëgg-dëgg nam deme ndax Sëñ Tuubaa boo gisee mu ne salaatu setta bi matti setta tatihi baata matti saay tey jii boo ko doon siise mën nga ne est-ce que bokkaliwut yàlla wala est-ce que fàttewut yàlla ndax fukki weer ak ñaar nga jël juróom benn weer yi salaatu ala nabi juróom benn weer yi matxu nabiyil muntaqa zaadul ilah nga ne kon ana yàlla fekk déedéet daa dem ba xam ne anta sa biiru mooy yoon wi waaye bikkal wusul yegg ci la nekk noo ko def yàlla def na noonu dëgg-dëggi àgg ci yàlla mooy dëgg-dëgg àgg ci rasulullahi dëgg-dëggi warmaal ak def li yàlla bëgg mooy dëgg-dëggi jox yonante bi xaqam moo tax ngay dégg muy wax mahabbat yal muxtaaru sayyiduna xubbul mahaani wa ahli wal wala baax bëgg gi ma bëgg rasulullahi dafa far ci man bëgg doom bëgg alal bëgg dara fekk daa dem ba xam ne ci bëgg rasulullahi dëgg la ñuy amee bëggu yàlla waaye ci bëgg rasulullahi dëgg loolu yàlla di bëggee xasidaam yépp nag loolu la feese mooy wane kan mooy Muhammad rasulullahi ca pays ba ndax Ahmad maqaamam Ahmadiya bokkut ak maqaamam Muhammad bokkut ak maqaamatul Mahmoud wa mina layli fatahajjat bi naafilatan boo ca demee
xaase an yabxasaka allahu rabbuka maqaaman mahmuuda ëllëg la ko suñu borom la ko yonent bi tudd kooku dikkagul mbubb la moo xam ne solagu ko mbubb Muhammad ku ne xam ne sol na ko mbubb Ahmad yi tamit naka noonu bari na loo ca xamante ne bi nit ñi danañ ko gis noonu rek waaye xamuñ ko waaye sam nu Mariam rek moo ñu leer loon tuuti ci ne wa basirum bi rasulun yaatin min ba'di ismu Ahmad yooyu yëpp fi ne nii benn tur bu ci bokk ak morom bi amul kon li ma bëgg wax foofu rek mooy yonent saa sallam li ñu riire ci moom moo ëpp fuuf liñ ci xam te xam ko mooy dëgg-dëgg njariñ waaw dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu ana yàlla waaye daa xam gindiku ci yonent te bëgg nit gaa ñi gindiku ci moo tax mu ne dammi sama deret wa ahli ak sama lépp wa awlaadi ak samay doom fidaahu lahu jote naa ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dem lahu dëxra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmani wa kulli bila sukli sama lépp jox naa ko adqaltu kulliyati fii jaybi afdal wala zil fadli dem ba wax ne sax moom mooy sama farata mooy sama naafila wax na it ne tagg gi ma koy tagg ci la ma lépp dikkale matxu rabbi wax matu xayra musallin xaadali jumlatal munaa waaw wax na ba dem ba wax ne yemini alay xaat day nu xattin xawaar dan bi xitmati xilli sil madina sa maanaam li ma tagg ñu koy yéem 7 tonnes 500 yi ñuy yéem jàpp ne dafa bari maanaam teewul ba léegi sama ndijoor maa ngi jàpp ne ameel na tagg boru tagg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy koo xam ne dëgg-dëgg buñ xamoon mooy kenn jotu ko xuus googu mu ko xuusin wu yéeme woo xamante ne bii boo demee ci mbindam wax na ko yu yéeme ba noppi nag ne fii la jaam war a taxaw ngir bégloo boromam fii la jaam war a taxaw ngir gërëmloo boromam loolu yonent xam na ko bu baax waaye kuntu nabiyan wa aarifan bi nubuwwatihi wa adaamu baynal maa'i wa tiniin yonent xam na ko bu wér ndax yàlla mi ko def xamal na ko waaye ndax mën na koo wax dafa boppam daf ko jege waaw ana xëy na laa faxara bu ma saa wax sax ne maay nangam da ngay dégg moo xam ne laa faxara di tuubalaat borom di tawasul di wan yàlla ne ko bëgguma damu ci dara waaye yàlla rek ko dogal loolu nag la ca nëbbu ëpp la ca feeñ waaye maqaama la moo xam ne képp koo xamante ne bii mas nga koo laal mbaa nga jéem caa jéem dara adduna yëpp danañ la feeñ diis na gan moo tax da ngay dégg ñu wax ne yan bañ yanoon xawsiya ak abdaaliya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña dëngañ diwee ci tawatul balaaye suratul waxaan la am ci laaye sëriñ si naaxis bambay kaamil bëri yëpp soqo leen bambay kaabal loolu lu muy tekki addis la bu boo xam ne ñun ñëpp a ngi koy jàng mooy waa ji ñëwoon ci yonent ne ko man dama bëgg yàlla mu ne ko sentul balaa mu ne ko dama laa bëgg mu ne ko sentul coona gis ko nattu nga xam ne ku gën a jege pays ba gën a gis tiisam ya ku jéggi pays ba gën a gis na toom ya na taw di kerkeraan awliyaawu ku wejj laajal xeeroon bi ay nga xam ne góor yàlla ñëpp xam nañ ne ku la gën a jege yàlla ëppale nattu waaye ku la gën a xuus yonent ëppale coono rawatina nag nga xuus jëmmam ndax fi ne ni nit ki bu sariyaam wéri rek sariya rek laa wax boo ko dëggalee te degu ci faw la nabloon na ko wàcc sa kaw bi shay'in min al-xawf wal juu' wa naqsin min amwal wal anfus wa samarat wa bashiri saabirina loolu dikk inna allaha ma sabirin ñi ko moom mooy ñi jéem a roy ci yoon dara waaye ku la gën a xuus boo demee ba nga xamante ne bii xolam tawhid ba dugg na la naka noonu suñu borom dolliwaat sànje yi ak natt yeeg balaa yi soo demee ba nga xamante ne bii donn nga ko doon xutbul xaws waxtu wu ne liy wàcc ci bindee fii lépp ci ay nattu mën nañ koo boole multiplier ko tegaat la ko rawatina koo xamante ne ak xaddimul asnaa nga xam ne moo gën a diis kon ay balaa moo tax ku yàlla suñu borom masa woon maqaama moomu nga ne ko mium attanuma ko moom sëñ Tuubaa bi mu ko laajee dañ koo xamal ne ko mii maqaama góor yàlla yëpp a ko gisoon waaye kuñ masa woon le muy jar nga bàyyi te yow dama laa sopp Ahmadu bëgguma nga yàqule mu ne ko rooge laa yorul xawma lu mu attan waaye jom ji ak ngor gi ak fit wi attan na ko loolu nag wax naa ne ca démb lañ ko waajaloon ba nga xam ne tontu loolu ndax ñëpp dëppoo nañ ci ne bi ñu waxee keroog bi suñu borom waxee ne anastu bi rabbikum yonent képp moo xam ne tontu li mooy balaa moo tax moom moo njëkk a tontu awliya akaabir awliya yi nga xam ne seen ruu am na kattan gu toll ni lépp lu yonent ji ñu xam ko dal di tontu
jullit yu simple yi mel ni maa ihsaan fekk daal di dégg clameur ba la ñuy wax clameur mooy tontu la gaañ a tontu ñu daal tontu waaye bàmmeel it képp koo xamante ne bii mun kër nak dikkal nañ la ku watu iman bi nga xam ne suñu borom def na ko ci yow mooy tax nga mën a tontu waaye ku suñu borom joxul lay wi doo tontu kon waajal guñ ko waajaloon sax moo tax mu mën a tontu loolu mu tontu suñu borom daal di xam ne kii nag lam def ci moom xam na ko waaye mission ba pare na loolu mooy xaddiimu rasul nga xamante ni bii maqaama la moo xam ne dañuy waajal nit ki ci sopp dayab sopp loo xamante ni bii lam cay attan kenn du ko attan ndax fi nekk suñu borom subhaanahu wa taala ki ko gën a sopp ci mbindaafanam yépp mooy yonant nga xam ne li mu amee ci dayab sopp maanaam suñ ko tegoon ci addina suñ ko feeñaloon ci addina lépp suñu borom sàkk day ruy kefeel ak rasulullahi ci yàlla buñ ko feeñaloon ci addina lépp ruy dara attanu ko li suñu borom wax ci alquran law anzalna hada alquran ala jabalin la raytahu qaasiyan mutasaddiqan min xasyatillah leeruk cafeeluk rasulullahi suñ ko wàcce woon ci addina lépp far waaye ki nga xamante ni bii moo ko gën a sopp ci jaamam ñett jaam yàlla yi nga xamante ni bii maanaam ak leeram itam buñ ko wane woon lépp far mooy Sëñ Tuubaa moo tax mooy koo xamante ne bii cofeel gu tar googu moo nga xamante ne bii suñu borom mooñaale na ko tabi xala ci moom nga xamante ni dafa sopp rasulullahi ba mënta soppati dara mënta bëggati dara mënta gisati dara ak itam tawxiid bu rëy bi ko suñu borom mooñaale ba nga xam ne mënta gis lu dul yàlla ndax li muy def lépp ci rasulullahi bul fàtte ne defal gi mu doon ak defal ci yàlla nga xam ne dafay yokk sa maqaama abdullahi te du yàq sa xaddimiya dara moo waral loolu waaye dara loo xamante ne bii da koy defal rasulullahi te fekkul ne jamono bi loolu dafa nekk bi iznillahi ba noppi amul ndax kon day mel ni kon daa bàyyi jaamu yàlla dugg ci leneen loo xamante ni beneen mission la fekk déedéet xaddimu rasul faw day ànd ak abdullahi gi maanaam liggéey bi dafay mottali njaam gi itam dafay tax nga mën a liggéey bi yaari maqaama yooyu fi ne sax ñooy ànd bëriwuñu moo tax muy wax yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qaddimu man sumatuhu muhammadu waxtu wala ñooy ànd waaw abdul li rabbi wa qaddiman li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam fu mu koy boole da lay wan ne lépp lu ma koy defal day fekk tamit loola foofa la ko yàlla teg te ku ko fa tegit yaay doon dëgg jaamam bi mu gërëm waaw moo tax sunu borom da koo gërëm ba mujj boyal ko amatut limite ci nguuram gi ndax la ko waral mooy xuus na mbooleem lii cofeeli rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ca takk waaw ndax lam ñaanoon mooy wajal nii bi jaay faaniyan fiika wa fiihi maal intibaa jeex na ci yàlla takk di jàmbu seey waaye jeex na ci rasulullahi takk di xala xaddimul asna boo xamante ni bii sopp rasulullahi dox na diggam ak lépp lu mën a doon far na lépp ci xolam kooku alfaani fillah wa rasulihi la loolu nag moo ko may waxtu wu nekk muy baagante diggante yàlla akub yonantam bu jàkkaarloog yàlla di ko bàkk di ko tagg nga ne kii daa seey ci suñu borom subhaanahu wa taala waaye bu watikoo ci ki nga xamante ni moom la yàlla tànn di ko tagg ak di ko bàkk nga xam ne kii mooy koo xamante ne nii maanaam léppam rasulullah la ko jox da ngay jàpp sax daa fàtte yàlla fekk jaam bi mat dëgg al insaanul kaamil noonu la su ne sukroom ak cantam du yàq sabroom moo tax lu xéewal yi bari du bew ndax biir xéewal sax am na sabrun ala niami waaye itam lu tar métti tar du ko tere di sant nga xam ne kon sabroom du yàq sukroom waaw sabroom du yàq sukroom loolu diggante boobu nga xam ne jub googu siraatal mustaqim boobu fi la Sëñ Tuubaa taxaw mooy koo xamante ne bii liggéeyam lum xuus yonante ak lum ci jeex moo tax axfaaliya siral masoonullah biñ ko wanee siral masoon lañ nëbb ñëpp su fekkoon ne waxutoon laa ilaaha illallaah da nga jàpp ne xëy na kon mandina mu wax la Xallaaj waxoon wala mu wax la Ibn Sab'in waxoon wala mu wax la keneen waxoon waaye xool lim ci teg waxaala laa ilaaha illallaah war na ne kat man diw ma jénguma ba tey ji tey laa gën a wéetal sama borom moo tax maqaam mu gën a rëy ci kaw suuf bu la suñu borom ne jox nañ ma ko bu la Sëñ Tuubaa ne jox nañ ma ko wala mu ne la ràng nañ ma ko lam cay teg mooy laa ilaaha illallaah nga xam ne kon ndeke jénguma man diw ma waaye
te keroog laa gën a wécc sama borom dama koy takkaayoo moom amul benn maqaama bu ñu ko jox mu kaala woo ko di wan ne maay kii ndax góor yàlla yu bëri Sëñ Tuubaa nee na la leen lor wor leen mooy jàpp nañ ne am na fu jaam di àgg ba taxaw ne dootuma dem. al yaqin bi nga xamante ne mu ngi ci alxuraan wax bu di rabbuka xataa yaatikal yaqin nee na yaqin googu lim lor ci ay doomu aadama kenn xamul nu toll ndax dañoo jàpp ne am na foo xam ne bu foofu jaam àggee suñu borom jox la maqaama rek mën ngaa taxaw fekk boo taxawee rek dematu ndax yàlla amul yemukaay moo tax dox jëm ci yàlla ak dox ci biir yàlla bokkul dox jëm ci rasulullah ak dox ci biir rasulullah yi bokkul waaw moo tax moom nag day dox ba àgg ci yàlla di dox ci biir yàlla dox ci biir yàlla nag amul yemukaay moo tax mu ne yaqin jooju dee lay firi waaw yaqin jooju nee na dee lay firi moo tax mooy koo xamante ne bii waxtu wu nekk wa am si yéen si nii bi yow di xëdd mu ngi xuus di xotti kiiraay yi borom subhaanahu wa taala waaye bu koy tudd ak la muy dajeel di ko wax ak la ko suñu borom di ràng su koy wax da ngay jàpp ne yonent amut waaye bu wëlbatiku bay xotti kiiraay yonent maanaam li ma jubli ci xotti kiiraay mooy di leeral kan mooy yonent ci xaqiq kan mooy yonent ci baatin dëgg-dëgg da ngay jàpp ne sax yàlla amatut moo tax salaatu sitta bi mat sitta daa mel ni yàlla amatul juróom benn weer ak juróom benn weer lépp ci rasulullah seey gim seey ci moom itam ne ko sama lépp ngoog sama lépp day mel ni kon yàlla amut moo ne waalallahi fal yatawakkal nit jàng nañ ko waaye da ngay yëg ni kon léppam ci rasulullah la ko wakiilu ndax dëgg wakiilu ci rasulullah mooy dëgg wakiilu ci yàlla dëgg warmaal rasulullah mooy dëgg warmaal yàlla dëgg yëkkati rasulullah mooy dëgg yëkkati yàlla ndax lan labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fiika min axlaaq ma atisal kulla maanaam sun borom yére yi tadd nga yam soloon yére yi kawe yam soloon yére yi maqaama yam soloon yépp moom la def al axlaaqu rabbani wala boog way nekka dana xuli adim solol ko rasulullahi mu mel ni comme moom ëppante nag jëmm ji dox ñu naan ma nga nee ay jikkoo ma nga nee ëppante nag jëpp ji génn ndax jalla wax sax kamaalahu ëppante nag wàcc di jikkoo nangam ñu naan jikko yàlla du soppiku du sensé du jógee barab jëm ci barab du fi jógee du fàdd du soppiku du sensé mu wut koo xamante ne bii nag yére tedd nga am labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa kawe ga ak tedd nga lépp da koy ràngoo ba pare di dox ci nit ñi ñu mën ne kat gañalaa baa nga ne jeesneer baa nga nangam nga xam ne lépp lu yàlla amam ci loo xamante ne bii taar la ci jalaal ak jamaal lépp da koo ràng sang bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ku ko réere mën nga faa nekk di góorgóorlu fa yàlla fekk la nga jàpp ne la nga xamut ndax ñi nga xamante tey ji ma profité tuuti ñi nga xamante ne bii tey ji maam ñooy contre gàmmu li lay indil mooy du sunna yàlla digleewu ko nangam fekk da ngaa xamul sun borom moo njëkk gàmmu bi mu ne woowe naka la qulil azim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawlaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil loolu lépp ay tagg la yoo xam ne ci rasulullahi la jëm wallahu yasimuka minan nas hasbuka rabbuka yooyu yëpp ay tagg la yoo xamante ni kenn mësu ko am te kenn du ko am ba ci subhaanallazi asra bi abdihi ba ci inaa fatahna laka fathan mubiinan yooyu lépp ay tagg la nga xam ne yàllaa jëkk a tagg waa ji boobu te kat koo xamul dëgg mënoo koo tagg mënoo koo wax wormaal te dëgg wormaal rasulullahi ma wormaal yàlla li ma bëgg wax foofu rek mooy borob worma ak borob yëkkateeg borob tagg rasulullahi nga koy def yàlla mu saf yàlla boo ko koneen koo ko def du saf yàlla loolu nag ku sun borom xamalu dëgg sangit mënoo ko xam moo tax sëñ bi dafa def sëyru ci sun borom dalan yàlla ala laahi bila tafarrin def sëyru ci biir rasulullahi dalan yàlla ala muhammadi waxaadali muhammadi li samadi def sëyru ci boppam ba xam mooy kan waaw moo tax léeg-léeg muy wax ci boppam ba nga xam ni ki xam na boppam léeg-léeg buy wax ci rasulullah da nga naa yàlla amul dara léeg-léeg buy wax ci yàlla da nga naa yàlla léppam da koo jagoo allahu jalla wa huwa samad laysa lahu min walidin wa walad wa lam yakun jalla lahu kufuwan ahad rabbun jalilun malikun samadun dem na banaa ko sax lakka niyati lakka xurbati wa mawatini wal ma kalum waaw lakka kalkali lakka juusati lakka niyati lakka xurbati wa mawatini wal ma kalum lakka manzili wa yaraati maalaw niha wala kal midar wa masrabi wal ma kalu loolu fi ne demir yi lakka keef googu ci yàlla lay dellu da nga jàpp ne léppam yàlla la ko jox nga xam ne gis nga ko buy wax ci yàlla day mel ni yonent amul buy wax ci yonent day mel ni yàlla amul
li ma bëgg a wax foofu rek mooy xamle sang bi dëgg gannaaw ba mu ko liggéeyee ci lislaam liggéeyal bu mucc ayib ci xamle yéen woo xamante ne bii incha allah mooy nekk deuxième partie bi nga xam ne exclusivement lan la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kàttanu yàlla loolu mooy dëgg garaatub xaddim rasul maanaam daal su ma ko doon tënk mooy xamle yéen bu ko kenn xamewut ba di ko ca xamle te buñ ci duggee incha allah rabbi dana leer waaye wax ci moom loo xam ne it kenn xamu ko woon ba di ko wax ndax nit ñi kat moo gën lañ xamoon moo raw moo jiitu sëñ Tuubaa ñëw ne la bu ko ci boole bokku ci fala taqisu ibn abdullahi bil fudala bokku ci de bu ko ci boole raamal wara nay la faddalin musrin la wal fadlu inda rasulillahi qaraaru képp koo dégg muy seddale nga ne la mbaax dépôt la yor maanaam magasin la yor waaye dépôt ba kër rasulillahi la jóge waaw li kulli min julatil axyaari martabatun lakinnama ahmad al muxtaaru waaw nee na gaa yëpp li ñu wax mooy fama bi la woon ni fii annahu basarun wa annahu doonu xaqlun wa afkaar foofu nag doy na sëkk foofu rek doy na nee na gaa ñëpp fiñ teere mooy annahu basarun mooy moo gën a tedd ci nit ñi waaye wa annahu doonu xaqlun wa afkaar lam doon dëgg xel mënu ko xalaat kon lu muy joxoñ xaqiqatu muhammadiya léppam nag kooku la ko joxoñ léppam nag leeral looloo ko tax a jóg moo tax iblis sax wax na nañu fi li ko daaneel nee nañu li nuurihi sajadat al amlaaku mursilihi waaw min jëddi aadama fiihi nuurun fiihi munkatima nee na boo gisee yàlla di wax sax na malaaka yi suyóotu leen aadama taxut waaye boobu nag leer rasulullahi gi ci biiram te tax yàlla bind lépp moom la yàlla tëral lépp moom la suñu borom bëgg ñu màggal ko war maa ko fi jooju ko ci asal iblis nag ginnaaw gisul leer gi aadama rek la gis moo tax mu ne ana xayru minhu xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min xam nga koo xamante ne bii li gaa yi taalif lépp ak liñ fi wax lépp ci ay téere boo demee ci lu mel ni xaqiqatu muhammadiya nga xamante ne bii téere li ko tàmbalee ci ibnul farid cheikh Wahab Sahrani ak yu bari aqwaalu gaa yu baax yi maanaam waliw yàlla yi li ñu wax lépp la ca ëpp la boole ci ab téere tudde ko xaqiqatu muhammadiya ngir wane ne li gaa yi xam ci muhammad te jàng ko ci siira lam doon dëgg ëpp na loolu lépp la Sëñ Tuubaa wax ne ginnaaw am xel a ko root rek bañ jàppe kom xel nee na loola sang ba tomb na ko waaye nag waa no doonu xaqul nu afkar ay xalaat ak xel jotu dëgg la yonent bi doon kon kooko wax nañ ko loo xam ne daanaka mën naa lim leeral sax la cam xel mën a leeral la waaye am na ca loo xam ne xel du ko takk loolu nag xamle ko ba gaañi xam ko dëgg loolu mooy alqaddimul asna mooy fi gën a kawe daal ci xamle rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa ñoo ngi tuub bu baax tey jégalu réseau bi dafa neexul xaw nañ sonn lool sax ci pour vocal yi jàll su ko defee ci kàttanu yàlla danañu dellusiwaat dañ doon bëgg lii moom mën nañ ne ab muxaddima la rek introduction la rek su ko defee suñ ñëwaatee nag liggéey boobu nan la ko liggéeyee moom Serigne Touba Xaadim Rasul ak ban résultat la ca am ci kàttanu yàlla dinañ ci bay suñu waar jéem ci def suñu kemtalaay kattan noo ngi dogal ngànt bu baax a baax ñu borom xam-xam yëpp di wax itam ni xam nga suñu borom subhaanahu wa taala ganni la wala ganni wantum fuqara du jeexal xëy na boo déggee ñuy waxtaane ci waayam ak yam ko jóor ci ay may ak i maqaama soo amulu gindiku ci suñu borom subhaanahu wa taala da ngay jàpp ne xëy na mën naa am dañuy xeeb wala ñuy gaaruwaale wala boog ñu jàpp ne xëy na kenn daa yorul suñu sëriñ rek yoon fekk déedéet ñu bari ñu baal ma waaye dañoo gindiku ci suñu borom tey jii bu ma jëloon benn sondel ma taal ko maas ca bee doo gis dara lu jóge ci sondel bi nga xamante ni bii moom laa maase woon suñu borom mu ngi noonu nga xam ne maa ngi dëkkum yéen fëdu maa ngi lay baaxin ak li mu joxe jaam ñi lépp am na ba tey jii yoo xam ne fa moom kenn laalagu ko bu ñoon xëy na bu doon ilmu tajaliyaat moo ñu tax a jóg am na ba tey ji ay tajaliyaatu yoo xamante ne bii mësta feeñ ci ku jëkk te ba tey ji mu ngi feeñ ci ay doomu aadama kon loolu rek mooy waral ñu xamee ko noonu te itam nangul waaju baax la ko suñu borom defal mbaax rek lay tekki
mbaax rek lay wane waaye itam dana tax sax suñu borom jox la mbaax kon ñu xamee ko noonu rek ndax xëy na kilifa yi mën naa bañ a doon benn fii moom ku ne xam na ne jamaa la waaye nangul nañ ñëpp sopp nañ ñëpp nangul nañ ku ne cëram itam loolu rek dañ doon waxtaanee kenn ci ñi nga xamante ne bi suñu borom cëral la leen xëy na cër ba nag kawe na ba nga xam ne moom tubarkàlla ñëpp ñeenañ ko ca yàlla na yàlla suñu borom subhaanahu wa taala taas ñu ca taas ci mbooleem waa kër gi in uridu ila al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh